nanu moytu li nu yonent di moytuloo mooy fen wax lu dul dëgg loolu lu woyof la ci jaam ñi waaye lu rëy la ci yàlla. ñaan nguur gi nañu moytu tubaab yi nañu moytu tubaab yi tubaab yi duñu defar réewu Afrique au contraire dañ koy yàq te ñoom heure bu ñu jaaxlee daw dem ci tubaab yi te tubaab yi seeni pexe mooy toujours nañuy jaaxle di daw di dem ci ñoom pour ñoom ñuy ñëw di yàq suñuy réew mboolem réew yi Afrique yi jaaxle woon ba yëkkati wallu woolu tubaab yi nu ñëw ba nu ñëwee réccu nañu ko amul réew mu ñu def intervention ci Afrique lu dul ban ca noppee réew ma baaxatul amul exception nanu leen moytu danañ ñu fësal ay projet yu mel ni lu baax ay coopération yu rafet diggante bu ratax te yàgg du dëgg gëmul lu dul intérêt bis bu intérêt am noppee ci yow mu pare ci yow li tax ma wax loolu ku xam tubaab yi ni nu yàkkamtee terrorisme ak ñin ci mën a profité ak liñ ci def yow ngay am say doomu réew di marche di naqarlu seeni jafe-jafe ak sa digganteeg ñoom loolu lu ci yoonu tubaab bi ba ngay wane ne ay terroristes ñoo fi nekk pour ñoom ñu def intervention boobu du jig kenn du leen jig ñoom mais du jig kenn ci réew mi mais loolu lu garaaw la mën nañ ko woyafal waaye ñoom woyaful ci ñoom ndax ñoom baat yooyu fu ñu ko dégg dañu jël mbooleem lu ñu am ci ay arme ak seeni pexeek seeni mën-mën ak lépp ñëw accaparer dëkk boobu bu fa amul woon sax ñu def ko fa taal ko bu nit ñi nekkee ci aywa ñoom ñu nekk ca pétrole ba ne ca gaz ba ne ca zircon ba di yëq ku weddi loolu laajal waa Mali nekkatul réew kan mooy président Mali amatul président te fii may waxee ak yow ñu ngi jël seen pétrole te réew ma amu ca dara waa Mali ngi xeex di defi pexe nan la ñuy def ba am ab état ci jamono yooyu tubaab yaa ngi jël seeni pétrole ne dañ leen di jàppale ci terroriste ya fa nekk ba fii may waxee ak yow Mali amul président ñu ngi ci coup d'état waaw loolu yow da nga am ay dëkkandoo yu mel noonu gis loolu ñu dund ak ni tubaab yi di jëflanteek ñoom yow ngay tenter pour sa dëkk giliser dugg ci lu mel noonu yow di leen woo parce que ay terroristes pour ñu mën a def benn intervention rek ngir mën a faagaagal xale yi pour yow nga toogaat sa siège aisé wu doo fa toog dañ lay yëkkati loolu bul sax sonn dañ lay yëkkati nga jóg. terrorisme affaire de tappale la tubaab yi ñoo ko def ñoo ko créer même ñi ci nekk ñoo leen fa yóbbu ñoo ko fa def même terrorisme bi nekk Mali ñoo ko fa def seeni élément la bu ñu bëggoon mu jeex suba mu jeex suba bu ñu bëggul mu jeex foofu lañ koy bàyyi ba seen aajo jeex ci dëkk ba ñu jeexal ko bu leen neexul du yëngu. waaye terroriste yoo xam ne yow ginnaaw bi nga leen traité loolu ba pare ministre bi ci boppam ci ëllëg sa moo xëy di leen seeti hôpital di leen masaw xoolal ma bii contradiction rek yow yaa ne ñi doon yëngu démb ay terroriste moo nekk seen ginnaaw ña ca ami gaañu ak ñi feebar ñépp nga xëy sol sa dàll di leen seeti di leen masaw di yëkkati xaalis di leen may loolu nan la ko nit di tekkee gis nga nguur bu mu la jaral wax lu dul dëgg parce que wax lu dul dëgg du tax am nguur ñàkk geeg am gi ci loxo yàlla képp la nekk ku yàlla nam mu ne yaay toog yow rek yaay toog kenn amul ci pexe waaye ku mu ne jeexal nga kenn amul ci yow pexe da ngay jeexal ala kulli xaal loolu bu nu ci xasoon yeewu benn réew dootul tàkk mais malheureusement loolu dañ koo bàyyiwul ci loxo yàlla Sénégal terroriste amu fi ëpp na ñeenti at ñi ngi koy wax ku ko fi bëgg indi yaa ko fi indi mbaa ku ko wax li jaadu woon képp ku ne ay terroriste ñi ngi fii ci dëkk bi yow waroo fanaan sa kër bu doon ci réew mu normal moom la ñu nekk nga am ay information yu doy am na terroriste yu fi nekk yow waroo tëdd sa lal te wane woo ñooñu yow waroo tëdd sa lal te wane woo ñooñu waa léegi nan lañ mën a nangoo lu mel noonu nga xam ne àddina fu ko saay-saay si yëg dugg fa profito ci yàq luñ bëgg a yàq ay nit di ko fawe ci ay télévision ñii ay ministre lañ ñii ay ancien militaire lañu gëmloo Sénégalais yi ne leen ay terroristes ñi ngi fii ci dëkk bi suba dañ laa war a yee ne la génneel fi nu nekk mbaa yow ci kaso bi nga jëm yow parce que yaag ñoom soreewu leen ni nga def ba xam leen war ngaa xam ci lu ñu nekk mais loolu moo normal
loolu bu amul moo lay won ne tappale yi nu nar a def ba sunu dëkkandoo yi li leen dal dana nu dal te kenn mënu ko saafara yal nañ ci yàlla musal